allo salaamaaleykum wa rahmatulah. waaleykum salaam wa rahmatulah. allo. maa lay dégg. waaw kay asalaamaaleykum wa rahmatulah. waaleykum salaam wa rahmatulah. allo. allo. waaw kay allo. maa lay dégg. waaw kay koo kan la. koo soxla. ma ne koo kan la laa koo kan la. yow kan nga soxla yow kan nga soxla yow. allo. waaye ma ne yow baal sa waaye bu ma tànqal waaye yow. koo kan la Omar Cissé kër Jibe Suul. capital Ñombaado. Omar. waaw. waaw kay maye na nga def. maa ngi sant sama baay. allo. maa lay dégg. waaw kay maye na nga def laa na nga def. maa ngi sant sama baay. allo. Kéba li ma la wax dégg nga ko de. waaw maye na nga def laa na nga def Omar Cissé kër Jibe Suul. ma ne la maa ngi sant sama baay maa ngi sant sama baay. Omar. waaw. da ngaa ñibbi wala yaa ngi Saalum. ñib si fan. da ngaa ñibbi Ndakaaru. Ndakaaru dellu si laa fay def waaye du ma fi de ñib si kay kër Jibe Suul rek. d'accord naa kon ba nga dellu da ngaa dellu si Ndakaaru. déedéet. wa nga def Omar. waaw. waaw na ngeen def. waaye Kéba na nga def kanam sax nga jaamee. waaw dégg nga kee waaye ma ne waaye Kéba waaye may ma jàmm waaye yow. na nga def dama fee fekk ay appel nga may woon nit ki la boo ko yéene woo ko dama fekk ay appel. Kéba gis nga nit. yow fekkoo sama appel foofu. yow fekkoo sama appel. sa appel maa ngi koy doog gis. waaw man woo naa la ay yoon man fekkoo sama appel. déedéet fekkuma ko fi. woo naa la ay boppam da nga gis appel yi. waaye fekk waaye boo ma xool ma gis ko. woo naa la muy seen ay yoon mujj gi ma ne Omar xam naa fa nga wala fa jàpp ma ne. waaw. waa kay laaj bi jàmm salaam nag xam nga ñun yàlla dafa dogal si wàllu mbay mi nit ku ne ki nga yaakaar ngay laaj ci wàllu mbay fañ ñuy laaj te ñun tamit su ko defee ne dañuy laaj baykat yu nekk ci àll bi. déet déglu li nga laay wax. man déglu ma damaa bëgg nga déglu nag da ngay déglu dañ ma laaj ki ma laaj la ma laaj na ma ndax fi ñu toll nii jiyaat passé na wala passé wul loolu la ma laaj. suñ ko dañ ci passé na fa fu ñu toll nii. déet moom dafa laaj ci ndax jiyaat passé na wala passé wul. maanaam fa nga bëgg ñu jiyaat. loolu mooy waxi lan moom. mooy li nga wax. déedéet luy la dama laaj dama ndax yéen fi ngeen toll nii kon yow tool bi nga xam ne léegi nag jaar na ci wala mbaamaale jaar na ci duul loo xam ne mën ngeen koo jiyaat. léeg-léeg ñun nag ak mbaaxal yàlla taxawal yàlla dimbali nañ ci mbaaxal moom xamuñ ko. waaw loolu mooy sama yéene sax maanaam gàncax gi waaye dama la laaj dama la bi ngeen fi yeggee laa xaal newul fi wala. nga ne. ma ne bi ngeen fi yeggee xaal newul fi ndax sama yéene mooy ñëpp góob. maanaam fu ñu toll nii fa nga bëgg suñu nawet bi yàqu ñu bay xaal. waaye du xamar bu wax loolu xamar yow tamit xamar dafa wax déet xamar waaye déet xamar loolu duma la ko may xamar déggu ma wax la xam nga yéen wax soo ko waxee ñu dégg ko loolu lu ko nit da waxee dama laajte dama la xaal xamul laa la laaj xam nga duma la ko maye fa fekk borom ñaan la dara man ñaanu ma la dara Kéba. waaw dama laaj dama ne xaal amut fi fuñ toll nii ñun buñ bàyyee suñu tool yi ba pare nga taxaw naan ñu ay mbayam xaal ak mbayam soble xam nga loolu moo nag kañaan ñun bayul xaal ñun gerte lañ bay ak dugub ak mboq lu tax nga taxaw naan ñu ay fuñ toll nii ndax jeex kenn ko bay man lan laa bay man yow ma ne yow xat nga naan lan yow Kéba yow fa nga bon trop Kéba fa nga bon nga de Kéba yow waaw déedéet man li ma taxaw man daal yaakaar naa ne yow bu mag ñu baax ni ma ne waaw man li ma taxawoo de du nawet bi li ma taxawoo yaa ngi ci wàccaay bi wàccaay fan allo wàccaay fan ma ne ndax yaa ngi ci wàccaay bi gàmm gi ay gàmm gi bu ma ko waajal nu waay def guddi na soo laaj xam nga yow waajoo waaye déedéet da boo déggee ñu Omar bu waxee noonu da ngay dem ndànk rek xam nga ñun màggal gi xam nga ñuy yebaloon waaye da yebaloon ay ndaw ci màggal bi maanaam ñàkk a bëgg yàlla ak ñàkk a bëgg yonent yàlla Muhammadu sallallahu alayhi wasallam moo tax nga naan ndax yaa ngay waaj képp koo xam ne am nga ko wala mën nga ko wala nga ne ashhadu an laa ilaaha illallaah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah xam nga ne yaa ngi waajal guddi rasulullah sallallahu alayhi wa sallam Omar waxuma ko Omar màggal gi dañuy yebal ay ndaw Touba màggal gi dañuy yebal ay ndaw Touba ma ne déglu li ma laay wax guddi rasulullah sallallahu alayhi wa sallam tijaan bi ak murid bi xaadir beeg laayeen be ci am yonent yàlla Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam la ñu màggal sallallahu alayhi wa sallam waaye waxuma loolu dama dégg boo dégg may ndax yaa ngi waaj dañoo bëgg a yeb ay ndaw dañoo bëgg a yeb ay ndaw ma ne yow lan ca xam la ci nit ñi am boo dee xebal ko dee xebal
yow amoo ko yebal yow kii baal ma di caaxaan baal sa xel mi ngay boyee. yow lañ bëggoon a yebal man ñun de yow lañ bëggoon a yebal. fu ngeen ma yebal. ñoo lay jox paas ñoo lay jox sëriñ yow sa yoon nekk ñun ñoo lay yebal nga teewal ñu sa gàmm nga ndax xam na kuy yebaloon Touba. gàmmu gan ngeen ma bëgg a yebal. yow foo bëgg a dem yow te foo bëgg a dem nañu yebal yónnee la paas. Medina Baye déedéet Medina Baye. foofu lañ la bëgg a yebal. man gàmmu sama kër laa koy defee gàmmu xaar laay defee ji Medina. gàmmu sama kër laa koy defee. ah de ren na moom da nga ko changé programme ndax dañ laa bëgg a yónni foofu dañ laa bëgg a yebal ren bu soobee yàlla. dew ma. ah. dew ma. yow ñun ñoo lay jox paas sa yoon nekku ci. yow ñoo lay jox paas ma ne diri ma dóor sama ndonk ci suuf ak dugal ma ci xaama ak rëbb ak. foofu ma indi si la oto bu ndaw la ñu indi ba sa buntu kër oto bi jël la yóbbu la. waaye man luy sama yoon si oto bu ndaw kanaa man ku mën taam oto bu ndaw man ma mën a am oto bu ndaw. mën a am oto bu mag mën a am ay oto bu ndaw waaye fët see waaye yow. am na ku ñu demaloon Touba ci màggal gi nag. ku leen demaloon Touba ci màggal gi. waaw ma ne Touba am na ndaw yu ñu yebaloon yow lañ bëgg a yóbbu ndax Omar man ngaa dem wala mënoo dem ñu wut kenn loolu la laaj. man matuma leen ndaw man Keba xajuma seen gannaaw gi. man xajuma seen gannaaw Keba. Omar man ngaa dem wala mënoo dem balaa ñu wut keneen dama bëgg mu leer. mënumaa dem. ah. mënumaa dem. da nga am ngànt. faa bañ. ah. faa bañ. ah da ngaa bañ a dem fi gàmm gi teewal bi. waaw maa bañ teewalu ma leen sama bopp laay teewale Rasulullah laay gàmm laay màggali. kon dangaa waxtaan Babou Touré bu fekkee dana mën a dem mu demal ñu Omar dafa am Papa El Hadj Mbaye Casamance. waaw laaj bi ma ko laaj xëy na ñàkkul yow da nga ci am xam-xam démb dafa am groupe bu ñu ma dalal doon waxtaanee si wàllu mbay mi. dafa ay xale yoo xam ne seen at bëreegul nag ñoom ñu may laaj ñoom dañuy dégg lu niroog soccet noonu année ban année lañ ñëwoon ak ban année lañ ñëwaat. ma ne leen ne man année ah. li nga xaamu ko de. ma ne dafa am xale yoo xam ne dañ maa dalal démb si benn groupe ñu doon waxtaanee si wàllu mbay. waaw. ñu ne ñoom dafa am année maanaam waaw loolu kay foofu kay mag newut fa. loolu kay ay xale rek la mën a doon. dafa dalal ci groupe dara wax ci mbay. loolu kay ay gune rek la mën a doon loolu mën naa wax mag. yow lii loolu moom. waaw boo xoolee damaa xeet si wàllu mbay wala lan la demee noonu. maanaam Keba booy lim kat yi sam ndey ak bay taxu Keba nawloo wu ma la ci lenn ci wàllu tool. nawloo wu ma la dara. yow Keba def ma la nawle ci mbay. déet Omar. barki Seexu Tijaan def ma la nawle ci mbay. yow yaa taxaw Kër Samba Gueye yaa taxaw Kër Samba Gueye xam ne téye kon amul benn ponk boo xam ne laal nga ko si yow. maa taxaw Kër Samba Gueye la nga bëgg ma wax ko Keba sa téere bi li ci ne moo baaxul. waaw d'accord daal léegi li ma laaj xale yi dañ may laaj ñu ne ma dafa am benn année dañuy dégg. lu ñu wax ne année boobu ban année la socce di ñëwoon. maanaam fu ñu toll nii fu ñu yéene an njëriñ li. te xamat baax na nañ yem foofu. ma ne yéen a fa ñu yéene njëriñ li. inna lillahi wa inna ilayhi rajiun xamat xanaa man du ma jullit. déet yow kay xarfu nga xenu yow. waa déet. yow booy julli boo yenu xarfu rek sa loxo càmmoñ nga xenu yow. Omar baax na ñu yéen di ana garab yi. garab yi am fi. xam na la garabu ndoxu siti bi am na. garabu ndoxu siti bi am na. hémorroïde bi am na. hémorroïde bi am na jooni bi am na mooy hémorroïde bi ndoxu siti bi am na. alhamdulilah bi am na. alhamdulilah bi am na. fa nga changé numéro. déedéet. numéro bi nga yoroon ba tey moom nga yore. ba tey yokk xawra bi itam am na mooy yokk ba yokko. waaw kon gars yi na ngeen ko dégg 77 702 79 79. même garabu Keba waaw prostate. waaw. sonal na mag ñi sonal na góor ñi. am na. liggéey nañ ko am na. waaw kon baax na léegi ana gerte gi commencé na roofoo. man ana gerte gi commencé na roofoo. yow gerte gi roofoo galgalaat bi loolu yëpp sa yoon newut yow bay loo kii baal bu ñoree rek nga xottat yéy loolu nga am yow sax di yéy moom sax ba nga ko mënut yow muut nga mën. waaw baal bu bare ñu dimbal la ci mburum tigga rek. yow mënoo yéy muut nga mën. ana foofu gëj naa taw wala gëj ca taw. déedéet guddi gii passé taw la fanaan yow ba set ci kàttanu yàlla. waaw xam nga yow lii bu nar a continuer boo waxee bi ñu est-ce que jàpp nga ne gàncax gi dana ñor du ñor si biir offset bu fekkee taw bi heure bi li muy taw ren bëri na de. offsetu biir kañ la teroon. waa de li muy taw dafa bëri laa li muy lan mooy offsetu biir bi yow ma ne yow wàllu weer xamoo ci dara weeru biir ak weeru biti xamoo ci tus offsetu biir ba mu teroon léegi kañ la. waaye ñoom boo déggee Omar yow li nga xamoo ci dara. Omar man baykat laa dama am loo xam ne boo ko dama la laaj dama ne la est-ce que jàppoon ne bu offset bi teeroo gàncax gi dana ñor si biir nawet ndax li muy taw bëri na foofu de. Keba gàncax gi bu mu ñor gërëm nañ loolu yàllaay ñoral ñun ñoral nañu. waaw Keba yow ñax mi ngay bay nu mel.
luy loolu moom. pare laaj ñax mi ngay bay nu mel. Omar man li ngay bay laay bay man foo dëkk. du saa man fu ma dëkk déedéet man kay ndigi bopp laay bay ak ruux ak weriyaan ak xude yooyu laay bay yow ñax mi ngay bay nu mu tudd ak nu mel. ñax mi ngay bay laay bay maa ñoo bokk ñax mu ñuy bay. déedéet kii bokk ñax mu ñuy bay yow kay yaakaar naa ñax mi ngay bay fa ñuul. yow Omar. naam. fas ngay bay no yàgg moom njëriñ mi. waaye kii rek foog sama gëlëm bi ci la sa bakkan bi da des moom. kon baax na. déet ma damay laajte rek. damay laajte rek waaye lu tax nga naan ba ay fas yu ngay bàyyee yaa ko moom. waaw xanaa seen dëkk amuñu am soxla yàkkamti seen côté yooyu. parce que yàgg naa yow de. waaw alhamdulilah rabbil alamin yàgg naa ak man waaye nag. mooy sa yéene de man de mooy sama yéene moo am ay waaye dama wax rek ne yàgg naa ak yow. ma ne du sa yéene. Kewaa sama fas yi bu ñu waxee nga tudd ko waaye sa bakkan bi ci la ne. Omar fas nga woon fas nga yemale ak nit. ma ne sama fas yi moo ma la gënal. sa bakkan bi ci la waaw boo déggee soxla yàgg te mën a ñëmuñ xanaa dañu amul seen côté boobu noonu parce que yàgg naa yow de. Kewaa. waaw maanaam boo bëggee di askan wu dee ba raaf ba jeex. waaw na ñëw. Omar fas nga fas moo la yegg foofu fas nga wax. barke alquranul karim mu man sama yëf dara mbott la du reef man yëfi caaxaan yooyu newuma ci. baax na dégg naa la waaw léegi dama bëgg a déglu ma. waaw dégg naa la man kenn wax dégg naa ko. waa déglu ma. waaw tabaski ba léegi. maa ngi Saalum. waaw tabaski ba léegi ñaata weer la. waaw léegi mu bëgg a yàgg ne moom. waaw léegi man ne ci mbay mi ci ruuj mi ci paru mi la ma am ma jënd ca fas nga ñëw da ko bëgg koo jël. parce que si yow daa la rey. xam nga bu doon nga bëgg ko jël xam nga tey soo waxee nga bëgg ko jël mais man maa ko bëgg a jël parce que Omar bul waxee noonu man maa ko bëgg a jël da nga naan nga ñëw bëgg ko jël. parce que alquran karim ñëwal bu la neexee da loo am fi mu la ko yeewal ca gannaaw kër ga. baax na ñu ngi leen di jàmm Omar yow. da ngaa bëgg boo ko jëlee boo teewul rek nga mu kuri ñëwal ay loolu du problème. kuri moom du fi am baatu kuri moom du fi am ndax man xaw ma kuy jëlum. waaw yow xam naa beneen bi bu ñëwaatee incha allah rabbi dafa am ñu bëgg a jënd ay tool yi nga xam ne dañ koy ji ba pare dafa am ñu ko bëgg a jënd man ne risque la nag waaye xam naa dañ ci waxtaan incha allah baax na. maanaam jëndam tool bi nu muy demee. tool bi ji ba pare comme tool bi nga ji ba pare ba engrais moom la bëgg a jënd. waaw dafa am mën a déglu rek dafa am lu ma laay nettalil. waaye de loolu moo gën a yomb di. non déglu loolu dafa am genn góor. waaw. yàlla fa ko mayoon dara ci suñu tund woowu. waaw. léegi nag bu nawet jotaan nii. waaw. gaa yi fañ daan ñëw da jël ñeenti junne jël juróomi junne bu nawet wàccee boo jéeri rek mu yëg ko rek ñëw sol sa saako yi jël saako yi ñëw. waaw nga solo léegi nag léegi am genn góor. waaw. mu dem jël fa ñeenti junne. waaw. boobu nag nawet bi dingoor na. waaw. léegi nag bi mu jëlee ñeenti junne yi ñëw jëfandiku ci. waaw laaj fan yow lu tax loolu amatul léegi lu tax loolu amatul. waaw léegi ñaani mag ñi la yàlla nangu fi toll nit ñi wér lañ xamul waaye am nañ lépp. waaw baax na mu jël ñeenti junne yi. léegi mu jël ñeenti junne yi lekk ci nawet bi ba nawet bi jeex keroog ba mu yëgee ne ba góor gi la yëgee ne. waaw kilee ngay bees. maanaam biir gerte gi. waaw. mu lagaree fa saako yi ñëw bi mu ñëwee nag salaamaaleykum mu ne ko salaam mu ne ko diw yow fa nga yaa ngay jëri mu ne ko waaw. waaw. mu ne ko waaw lan la woon. fekk góor gi dem lijjanti na ñeenti junne ba def ko ci risement bi rof ko ci mbaxana bi. waaw. mu ñëw rek góor gi mu ne ko waaw léegi li ma la joxoon gerte gi laa sol góor gi rocc ñeenti junne yi na ko am. déet xamar. déglu ma ba pare. yow léegi loo bëgg a wax ñu tool bi ñu bëgg a xamar bul waxee noonu xamar. waa déglu ma. mu rocc ñeenti junne yi na ko am. waaw. mu ne ko déet yow waxu ñëw lii mu ne ko bii daal moo fi ne maanaam kurfañ bi maanaam kurfañ bi. waaw. wala keef taa tombé. xamar baax na ñu ngi xam di jàmm baax na ñu ngi xam di jàmm. man dama la wax dafa am ko bëgg a jënd ay tool yu ji ba pare engrais